bàyyi ne ne képp koo xam ne sos na dara fii kullinaa ci ñun ñëpp mu sosal ñu aw baadina wala mu sosal ñenn ci ñun bàyyi ne ne imma an yuibana bi shay'in huwa sadiqun ñaari mbir a ci nekk benn bi day fekk lim ñu ayibalee dëgg la ci ñun kon bu boobaa fa nastaghfirullah wa natubu ilallah kon war nañu tuub dellu ci yàlla ndax ŋàññee nañu sosal nañu loo xam ne am na ci ñun kon bu boobaa nañ dellu ci yàlla tuub baalu yàlla àq wa nataxaqaq annahu satara alayna akthar mimma taqawwala bihim mutaqawwilun te ñu xam si suñu xol ne fat si suñu xol ne yàlla suturaal nañu lu ëpp la nga xam ne kay sos na ko wala kay wax na ko kay wax lam wax li ñu yàlla suturaal nëbbal ñu ko moo ëpp loolu kon su nekkee ne kooku lam ñuy sosal dëgg la kon nañ dellu ci yàlla tuub xam ne yàlla suturaal nañu lu ëpp loolu bàyyi na ne benn la beneen bi mooy fa huwa gaffaaru zunub mu ne yàlla mooy kiy jéggal bakkaar wa sattaarul uyub mooy kiy nëbbu ay ayiba wal kamaalu lillahi te mat yàllaa ko moom yàllaa ko moom keneen moomu ko fa naqs wasfuna zaati mu ne wàññeeku mooy suñ meloog jëmm kon su nekkee ne kooku ñu sosal lim ñuy sosal dëgg la nañ xam ne suñu wàññeeku la rek fa lawla annahu amaddana bi shay'in min kamalihi suñu yàlla yokkul woon leen ci motam gi la kunna kama yaqulu mutaqawwilu fiina kon danañ mel ni kay sos lam ñuy sosal ak la muy wax ci ñun konoon noonu la ñuy mel lii mooy benn xaaj bi beneen bi mooy wa in aabana bi shay'in muftaran ya'lamullah annana buraa'u minhu fa ilmullahi yakfina su nekkee ne moom def ñoo sosal loo xam ne yàlla xam na ne ñun meluñu noonu bàyyi ne na fa ilmullahi xam-xamug yàlla gi ne ñun meluñu noonu rek yakfina loolu doy nañu su keneen taxawee ŋàññi ñu te yàlla xam na ne ñun meluñu noonu bàyyi ne xam-xamug yàlla gi rek doy nañu boobaa ñun soxlaatuñ di gestu leneen moo ngo bàyyi nee na wa illa su nekkee ne la muy sos ci ñun ak la muy wax ci ñun dëgg la fa haadihi musibatun loolu musiba la akbaru moo gën a màgg min taqawulil mutaqawwil su nekkee ne waa ji la muy wax ci ñun noon gi la muy wax ci ñun la muy ayiba ci ñun di inkaar ci ñun su nekkee ne dëgg la loolu musiba la moo gën a màgg wax googu muy wax bu boobaa dootuñ gëstu wax bi mais nañ xoolaat suñ bopp jéem a defaraat suñ bopp bàyyi nee ne wa mislu mutaqawwili fi asfiya illa ka misli naamusatin nafaqat ala jabalin azimin li tuzilahu bi nafatiha mu ne misaal kay sosal wali yàlla yi ak góor yàlla yi ak nitu yàlla yi ak ñi jubli ci yàlla ka leen di sosal di leen fenal misaalam dafa mel ni rek benn naamusa benn yoo bu ñëw ci benn doj gu mag ne day ëf doj bi pour doj bi yaa ngi dégg déplacé li tuzilahu bi nafatiha xam nga yoo moom mënul ëf doj ba doj bi yëngu mu ne kay fental wali yàlla yi di leen sosal dafa mel ni yoo bu ñëw pour ëf benn doj ba doj bi puus kon loolu yoo mënu ko kon nag kay yaakaar ne mën na wàññi wali yàlla yi ca lam leen di yedd xamul ne moo ngi leen di yokkal garaat waaye wàññiwu leen ndax yonent yi seen bopp kenn ku nekk na sa maqaama kowee noonu lañ la lore woon ci kaw suuf yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee ne ma uziya nabiyyin misla ma uzitu yàlla musuñoo lor benn yonent comme niñ ma loree man mu ne encore yubtalal maru ala qadri diini kenn ku nekk natt yi la yàlla di teg comme ça diine fu mu toll rek foofu lay natt yi di toll kon nga xam ne ndeke yow li ngay wax ci wali yàlla bi li nga koy ŋàññi di ko toroxal di ko sonal maqaama la guñ ko yéegal ci yàlla ndax déggoon ngeen bàyyi wax ci ruuxul adab bi góor yàlla yi su leen di yàlla di sonalee làmmiñu mbindeef mi loolu day firi buñ jeng ci mbindeef mi waaye nañ continuer jeng ci yàlla ndax su nekkoon ne mbindeef mi bàyyi nañ leen mën nañ jeng ci adduna bi waaye su nekkee ne mbindeef mi ñoo ngi leen di lor loolu day firi nañ jeng ci yàlla bàyyi mbindeef mi nga xool nag yonent yàlla Muhammad ba mu nekkee ne moo ëpp grade ci adduna moo ëpp grade ci li yàlla sàkk gis nga niñ ko loree lor nañ ko dem na Taayif di woote ci yàlla gaa yi weddi ko boole ko xaj yi ak dox yi di ko sànni doj ba tànk yi di sotti deret laqaa min as-sufahaa maa laa afuuhu bihi wa saaqa adma wasaala damu lil qadami dégg ngeen histoire bi waaye nag su nekkul woon maqaama ko yàlla di monteel xëy na loolu du am waaye or niñ koy lakkee ci safara lay gën a baaxee kon góoru yàlla yi dañoo mel ni ay or fa durru yazdaadu husnan wa huwa muntazimun wa laysa yanqusu qadran ghayra muntazim moo ngoog bàyyi nee ne wa misluhu kay ŋàññi wali yàlla yi day nuroog mislu majnunin baala fil bahri al-muhit li yunjisahu dafa mel ni dof bu taxaw ci géej gi saw ci géej gi pour sobeel géej gi saw gay dof bi di saw ci géej gi mënul saltel géej gi waaye géej gi mën naa yenn lu ëpp loolu wa mislu kalbin awa ala al-qamar li yudirrahu wa yaxuttahu an samaayihi bàyyi nee ne misaalam encore moo ngi mel ni misaalu xaj gu taxaw di mbow biddiw wala weer wi pour mu àjjee ko wadd ci suuf xam nga xaj moom mënul mbow weer
ba weer wi àjjeeku daanu ci suuf loolu Baye radiyallahu anhu woy na ko encore beneen waaye woy na ko fii Baye indi ko ne law nabaxal badra kilaabul wara maa wasala nabxu ilal badri law nabaxal badra su mbawoon weer wi kilaabul wara xajug adduna bi suñ bokkoon di mbaw weer wi maa wasala nabxu ilal badri maanaam mbaw gi du yegg ca weer wi du ko yegg kon kay lor wali yàlla yi wala di leen jéem a ŋàññi wala di leen jéem a weddi moo ngi mel ni xaj gu taxaw di mbaw weer yi pour weer yi wadd wa yanbaghi imsaaku lisaani qadra al imkaan Baye ne ne war na ci ñun tamit ñu téye suñ làmmeñ suñ kemtallaay kattan fa innahu saghirul jirmi kathirul jurmi fa innahu làmmeñ saghirul jirmi maanaam yaram wi tuuti na xajmu bi tuuti na waaye nag kathirul jurmi ku bëri bakkaar la làmmeñ tuuti na loolu waaye lam mën a yàq dafa bëri loolu moo tax Seydina Abubakrin ne nañ mus na téye làmmeñam rek di xëcc gaa yi jàpp ci ne sëñ bi déet mu ne fu ma dugg moom fa dugal yaa ngi dégg yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee ne wa hal yakubba nnaas fi nnaari ala wujuhihim illa manaxiru alsinatihim est-ce que nit ñi danañ leen téye keroog àllaaxira di leen dëpp ci safara lu mooy la ko waral mooy seen làmmiñ maanaam lépp loo gis rek maanaam ci bon moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nit su yeewoo suba cër yëpp dañuy daje jàkkaarloo làmmiñ ne ko làmmiñ ragalal yàlla ci ñun ragalal yàlla ci ñun ndax yow soo waxee lu bon rek fuñ lay war a duggal rek ñun ñoo koy jiitu kon nag ragalal yàlla ci ñun nga bàyyi ci ñun xel nga bañ a wax loo xam ne dafa danger pour ñu toroxal ñu ci fa maada ala wajhi al ardi ahaq bi tuuli sidni min al lisaan mu ne amul ci kaw suuf lu yelloog ñu tëj ko ba yegg ci làmmiñ lépp lu ñuy tëj làmmiñ moo ci gën a yelloo rabian yéen fa la ñu kon baax na ñu fii baax na balaa moo gudd ndax am nañu ñibbi fu sori ñu yemaale fii rek ba beneen yoon insha allah wa sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ñoo ngi woon ci juróom-ñaari point yi nga xam ne moom la Baye radiyallahu anhu bindoon ci benn gàmm di ñu ko jàngal ñoo ngi woon nag ci ñeenteelu tomb gi Baye nee na ñeenteel bi nga xam ne war nañ cee bàyyi xel mooy taallumu durus allati alqatha alayna xayaatul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam mu ne ñeenteelu tomb bi nga xam ne war nañ cee bàyyi xel mooy jàng leçon ya nga xam ne moom la ñu doon yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daan jox di ñu ko jàngal ci dundam mooy alqatha sànni na ko alayna ci ñun xayaatul Mustafa dundug yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bi ne woon naa leen dundam yëpp jàngale la ndax waxoon na ci xadis ne innama bu'istu li utammima makarim al axlaaq ne lakinnani bu'istu mualliman wax na ko tamit ci hadis ne man dañ ma yónni ma nekk jàngalekat dundam yëpp jàngale la moom yonent bi ba sax ñoo ngi nettali ci fiqhu am na benn bés yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam di julli tisbaar xam ngeen tisbaar ñeenti rakka la mu julli ñaari rakka daal di sëlmal am ku jóg ci saaba yi Zul Yadayni la tudd mu daal di wax yonent bi aqusirati salaatu am nasita ya rasulallah ginnaaw ndax mu la sharia wàcc ci moom mooy jëmmuk sharia waaye nag ginnaaw Zul Yadayni moom dafa miin yonent bi ragalul di ko laaj dara ba gaa yi noppee moom mu jóg laaj yonent bi ne ko aqusirati salaatu am nasita ya rasulallah yow yonent bi dañoo wàññi léegi tisbaar ñaari rakka la wala yow yaa fàtte juum yonent bi ne ko laysa bi adima ñaari amul benn bu ci am ñaari dara amu ci maanaam fàttewuma te kenn wàññiwul tamit tisbaar yonent bi yaa fàtte wala dañoo wàññi tisbaar léegi ñaari rakka la yonent bi ne ko déedéet ba amul benn bu ci am fàttewuma te tisbaar kenn wàññiwu ko ñeenti rakka la Zul Yadayni jóg ne ko la budda bi ahdihima il faut rek am bu ci am ndax yow ñaari rakka nga julli te tisbaar ñeenti rakka la woon am na bu ci am imma yow yaa fàtte wala dañoo wàññi tisbaar yonent bi gestu sahaaba yi ne leen akama qaala Zul Yadayni ndax Zul Yadayni lam wax noonu la wala déedéet sahaaba yëpp ne ahankay li mu wax noonu la ndax ñaari rakka nga julli yonent bi daal di jóg indiwaat yeneen ñaari rakka yi sëlmal ba mu sëlmalee nag am na lu mu wax mu ne ana laa ansa walakin atanasa li usanna mu leen man duma fàtte de damay fàttelu ngir su ngeen fàttee ngeen xam fan ngeen di jaar waaw damay fàttelu mel ni ku fàtte pour jàngal leen yéen bu ëllëgee su ngeen fàttee fan ngeen di jaar kon ndeke won na la ne dundug yonent bi yëpp Muhammad sallallahu alayhi wasallam njàngale na
kon bàyyi nee ne njàngale gam ñu doon jàngal nag ci jikko ñeenteelu tomb gi mooy njàngale googu ñu bàyyi ci xel topp ko ndax fa huwa bàyyi na yonent bi al mujahidu al mukaafiru mooy kii jihaad di xeex li taxriiril bashariyati ngir goreel doomu aadama min al bahimiyati ci jikko ko xayawaan mooy jikko xar ak mbaam ak béy ak jikkoy golo yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa ñëw pour génnee nit ñi ci jikkoog xayawaan indi leen ci jikkoog doomu aadama moo tax Baye daan na wax jàng leen ngir ngeen def nit ñi ay nit ndax daanaka nit su jàngul daanaka jikko yamuy yor du dajeeg jikkoog nit ndax won na la ko rek jamono jaahiliya ga nga xam ne moo njëkkoon jamono yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam balaa yonent bi di ñëw aalam bi nga xam ne moom la doon arab yi di dund nga am sa doom bu jigéen daal di ko rey ñoom ku daan am doom bu jigéen rek daal di ko rey bàyyi na ñoom ku am doom bu jigéen rey ko te soo màggee bëgg jabar xoolal jikko jooju ak xalaat boobu lii mooy bahimiya lii mooy xayawaaniya maanaam jikkoog xayawaan amoo xel soo amee doom bu jigéen rey ko soo màggee bëgg jabar xam nga lii mooy gàtt xel dund googu nag la yonent bi ñëw génne ulamaa ummati ka anbiyaay bani israil yonent bi moo ne sama borom xam-xamu xeet bi ñoo ngi mel ni yonent yi nekk ci bani israil yonent yi yàlla yónni woon ci bani israil comme ñoom Moussa ñoom yonent yàlla Moussa ñoom Yusha ibn Nun ñoom ñu mel ni ñoom Daniel ñu mel ni Hanzala ibn Safwan ñooñu yonent yooyu Naafiyatu ibn Amusin yonent yooyu sama xam-xamu xeet yi borom xam-xam yi nekk ci sama xeet ñoo yor garaatu yonent yàlla yónni woon ci biir bani israil Moussa dégg na kàddu gi naqadi ko lool nee nañ nag mu daal di wax yonent bi benn bés loolu nag nekkul ci zahir nii kenn ci góor yàlla yi moo ko doon nettali ci baatin la mu ne Moussa dajeeg yonent bi ne ko waaw lu tax yow nga ne sa borom xam-xamu xeeti ñoo ngi mel ni yonent yi bani israil yooyu indil ma ci kenn ku mel ni man nee na yonent bi woo Ghazali nag xam ngeen ku mel ni moom dafa jafe mutafalsif la philosophe la bu doy waar gu am xam-xam te boobu yaa ngi dégg de yeggagul ci lubbul lubaab bi mu yeggee foofu nag kenn waxatul mbiram mu ne ko Moussa laaj ko benn laaj rek Ghazali tontu ko comme géej guy walangal Moussa ne ko yow man benn laaj laa la laaj nga may tontu lii yëpp lii la ñuy wax ci yéen Ghazali ne ko yow yàlla newuloon la ci alquran yàlla newoon na la maa tilka bi yaminika ya Moussa lan moo nekk sa loxo ndeyjoor loo ko tontu woon hiya asaaya atawakkau alayha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha ma'aribun ukhra du yëpp yaa ko waxoon yàlla ne maa tilka bi yaminika lan moo nekk sa loxo bi rek nga tontu lii yëpp Moussa gëstu yonent bi ne nga wax dëgg la sa gaa yi de sa gaa yi ndek kenn ñemewu leen laaj yaa ngi dégg de wal awliya ak wali yàlla yi tamit xoolal ku mel ni si Ahmad Tijaani radiyallahu anhu mënoo ko am benn ci benn xeet kooku sax moom bañ na ko tënkul boppam ci benn xeet ne laa yashrabu waliyun wala yasqa illa min bahrina min nash'atil alami fa yàlla aji asamaan yi waddal suuf si ba adduna jeex wali gu naan sama géej nga naanee kooku tënkul boppam ci benn xeet yaani xeet yëpp bi yàlla sàkki asamaan si suuf si ba léegi wali yàlla gu yàlla sàkk rek ci géejam ngay naan moo ngoog bàyyi nee ne soo bëggee xam nag ku yonent bi xoolal shariyaam bi ak aayam yi kéemtaanam yi mooy aayaatuhu baladuhu réewam bi nasabuhu mawlidu fam juddee réewam yi mën nga ne Madina la mawlidu fam juddoo mën nga ne Makka la nashatu sasukaayam fam tàmbalikoo bokkul ak beneen nashatu bi yaa ngi dégg de wa kitaabuhu ak téeréem bi alquran wa ashaabu saaba yu ummatu xeet yéen ci yàlla Muhammad alayhi salaam wal ulama ak borom xam-xam yi wal awliya ak wali yàlla yi wa sulaha ak ñi baax ñi wa mujizaatuhu nga xool nag kéemtaanug yonent yi miracle yi nga xam ne moom la ko yàlla may wa karamatuhum ak seen karama ñoom wali yàlla yi xam nga nag mujiza mooy miracle bi nga xam ne moom la yàlla jox yonent bi loolu karama lañ koy tuddee su nekkee ne wali yàlla yi la xam nga kullu ma saxaan yakuna mujizatan li nabi yasixaan yakuna karamatan li wali lépp lu mën a nekk kéemtaan ci yonent yi mën na nekk karama ci wali yàlla si nekkee ne si wali yàlla kenn du koy tuddee mujiza karama lañ koy tuddee mooy karama bi ko yàlla jagleel ahlu majarra bàyyi nee ne wa ma siwa diinihil mahfuz bàyyi nee ne lépp lu dul diina yonent gi yàlla wattu daxluhu at tahrif wa tabdil qabla an yunsax
wa shay'ul mansuux ka ghayril mashru'i asran wa ma siwa bàyyi ne lépp lu dul diinihi diineem al mahfuud gi yàlla wëttu lépp lu dul diine yonent yàlla Muhammad gi daxalahu dugg na ci at tahrifu soppi wa tabdilu ba léegi wëlbati la soppi qabla an yunsaxa balaa ñu ko nasax diine ñoom Moussa ñoom Isa balaa diine yonent bi di ñëw di leen nasax sax booba ñoom diine yi soppeeku nañ la fa yàlla waxoon amatu fa dégg ngeen fi kay nouveau testament lii nouveau mooy lu bees loolu kay ñoom ñoo ko indi waaye la yàlla indi woon kay dindi leen ko foofu yaa ngi dégg moo tax nag ndeke bay yonent bi di laata ñëw sax di nasax seen diine yi booba ñoom nasaxal nañ ko seen bopp ndax la fa yàlla defoon dindi nañ ko sànni fële indi fa seen pexe kon ñoom nasaxal nañ la yàlla indi woon balaa yàlla di ko nasax sax ci boppam mooy bàyyi nee ne bépp diine gu dul diine yonent bi taxriif dugg na ci balaa koo yonent bi di nasax mu ne wa shay'ul mansuuxu bàyyi nee ne luñ nasax ka gayril mashru'i aslan moo ngi mel ni luñ musul sharial moo ngi mel ni lu musul a am luñ nasaxal moo ngi mel lu musul a am luñ musul a digal kon bàyyi ne walhamdulillah ala hizbi shar'ina ñoo ngi sant yàlla ba yàlla wëttoo suñ sharia boo xam ne kenn du ko nasaxal ba àdduna jeex alquran li muy bëri bëri nii ak li muy yaatu yaatu foo laal benn ay alquran nga soppi ci benn masque rek boo xam ne jaarul yoon da ngay gis xale bu tuuti corrigé la nga xam ne kon moo tax lii yàlla di wax inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidun looloy dëgg bàyyi nee na yàlla nee ne man maa wàccee alquran te man maa koy wëttul sama bopp bàyyi nee na ya ayyuhal ahbab yéen soppe yi al izza yéen soppe yi tedd yi inna alayna mas'uliyatan kubra am nañ benn responsabilité bu rëy wa alayna an natahammalaha bi jiddin wa sabat te nag responsabilité boobu bi jiddin ci góorgóorlu wa sabatin ak ci sax wa sabrin ak muñ wa ixlaasin ak sellal wa siqatin ak wóolu billahi al ali al azim ñu wóolu ci yàlla tamit alladi qaala yàlla ma nga xam ne waxoon na ci alquran ne wa'ada allahu alladina amanu minkum wa amilu salihati la yastaxlifannahum fi l ardi kama staxlafa alladina min qablihim yàlla nee ne jox naa doomu aadama yi gëm yàlla ñi gëm Muhammad jox naa leen waadu mooy jox naa leen kóllëre ne danaa leen jox suuf si ñu yëlif ko comme na ma ko joxee woon ña leen njëkkoon ñu yëlif ko kon suuf si jullit ñi ñoo ko moom yàlla ko wax ci alquran inna nahnu nazzalna al-arda wa man alayha yàlla ne inna al arda yarisuha ibadiya salihun yàlla ne suuf si ñi koy doon mooy sama jaam yu baax yi ñoom ñooy doon suuf si kon alhamdulillah bàyyi nee na wa akhriju yàlla nee na jullit ñi laa jox suuf si ñu yëlif ko ëllëg kon loolu mooy masuliya bi bàyyi di wax yàlla nee na danaa la jox suuf si nga yëlif ko il faut nga préparer sa bopp nga bañ a toog di nelaw kon suñ la joxee suuf si doo ko attan bàyyi neen nañ bàyyi xel ci loolu bàyyi nee na wa akhriju na ngeen génnee min qulubikum seen xol al afatayni ñaari musiba yi allatayni sababata lana taqahqura yàlla ne nañ moytu ñaari fitna ñaari musiba yi nga xam ne ñooñu indil dellu ginnaaw ñoom moo tax ñu deltu ginnaaw wasirna ka ghusaan ka ghusaa sayl ñu mujj nekk salte goo xam ne moo ngi mel ni su tawee ndox mi di walangaan salte yooyu ndox mi di yóbbaale soo gisee ñu mujj mel noonu tey ñaari musiba yooyu tax ñu ne bàyyi yooyu ñooy yan mu ne waxuma xubbu dunya wa karahiyatul mawti mooy bëgg adduna ak bañ dee alayhi salaam rahmatullah karahiyatu xubbu dunya mooy bëgg adduna bëgg adduna rek masuliya gi la yàlla teg dootoo ko attanati ndax nee nañ bëgg adduna ak bëgg yàlla mënul bokk ci xolu doomu aadama yonent bi wax na ci hadis ne man ahabba dunya ku bëgg adduna xasira al axira perte nga al axira wa man ahabba al axira ku bëgg al axira xasira dunya perte nga adduna wa man ahabba allaha ku bëgg yàlla xasira dunya wal axira perte nga adduna perte nga al axira ndax yàlla doo ko booleeg leneen lu dul moom kon bu boobaa ndekk musiba bi gën a màgg mooy ñun ñi dañoo bëgg adduna wa karahiyatul mawti bañ dee bëgg adduna bañ dee bàyyi moo nee na loolu moo tax ñu dellu ginnaaw wa ma indallahi bàyyi nee ne la nekk ci yàlla xayrun lil abraar moo gën a baaxal moo gën a yiw moo gën a nekk yiw lil abraar ñeel ñu baax ñi maanaam ñu baax ñi la leen yàlla dencal ca moom moo gën adduna kon soxlawul ñuy topp di bëgg adduna bay fàttali ñu yàlla jox masuliya bi wal insaan la yamutu qabla ajalihi bàyyi nee nit du dee te sa dat bi nga war a dee jotul wala yaxya baadahu bi xaali min al ahwal kenn du dund ginnaaw dat bi nga xam ne moom la yàlla joxoon nga dee ko kenn mënul dund après dat boobu abadan soo xoolee yonent yàlla Suleymaan ak taalibeem bi misaal baa ngi foofu ndax yonent yàlla Suleymaan dafa toog ak taalibeem bi ba malakul mawti ñëw malakul mawti nag mooy malaaka gi jël dee gi rey doomu aadama yi fekk nag Suleymaan moo ngi waxtaan ak taalibeem bi waxtaan ba ci yàgg rek malakul mawti ne salaamaaleykum toog gi waxtaan ak Suleymaan
taalibe bi xool malakul mawti xool ko benn xoolin boo xam ne taalibe bi dafa tiit ndax malakul mawti su la xoolee loolu macha allah ah rek malakul mawti ne kon Souleymane maa ngi jàll ba ci kanam ñëwaat bi malakul mawti jàllee rek taalibe bi ne Souleymane waa ji mooy kan mu ne ko kii mooy malakul mawti kii yóbbu ruuxu doomu aadama yi mu ne ko kii de xool na ma façon xoolin boo xam ne su ma fi fekk di ma yóbbu àllaaxira dimbale ma ci sa ngelaw li xam nga it yàlla Souleymane yàlla mayoon na ko ngelaw li fu ko neex mu yóbbu ko mu ne ko dimbale ma sa ngelaw li mu sànni ji ma Inde ardil Hindi ca réew Inde ma nekk fa ndax kii waa ji su ma fi fekkaat di ma yóbbu àllaaxira mu boole ko ngelaw li ne ko cas yóbbu ko Inde waaye bi muy wàcc rek dajeeg malakul mawti foofu malakul mawti yóbbu ruuxu bi mu dellu ci Souleymane ne ko man de sama taalib bi toogoon fi nee na da nga ko xool façon xoolin ngoo xam ne soo ko fi fekkaatee da nga ko yóbbu àllaaxira moo tax de boole naa ko ngelaw li yóbbu na ko Inde mu ne fa laa jóge nag man li ma jaaxal li ma ko doon xoolee mooy yàlla def ma ne naa jël ruuxam ca